amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi ñu daal di koy tàmbalee rek ak kàddu yi nga xam ni Moustapha Diakhaté daal dina koy teg rek ci kaw nag waa Direct News mu mel ni sax nag moom d'accordul benn yoon ak la ñu di génne ci seen journal muy wax ni nag lu ñeel wàllu déséquilibre ethnique maanaam loo xam ne day wax ci ay nag lile di nag xeet mu mel ni nag loolee moom da ko ñaawlu bu baax a baax ba sax nag ab carton rouge la leen rek daal di jox ndax ma ngay wax ni Sénégal nag moom nekkul ab ethnie rek dafa nekk dëkk boo xam ne nag wàllu démocratie moo fiy dox wàllu laïcité ak lu jëm ci social mu mel ni nag bu ñu àddoo rek jëm ci wàllu nag ethnique boobee noonu dañ ko war a xoolaat bu baax a baax ndax gis nañu fii ci Sénégal du ay Haalpulaar dong rek ñoom ñooy rek jiite suñu institution bile ndax nag laata Macky Sall rek Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ay olof nag ñoo fi nekkoon di Abdoulaye Wade Pape Diop ak Souleymane Ndéné Ndiaye ndax ñoom yi jiite nañu nag réew mi le nekk fi président bu Sénat ak premier ministre mu mel ne itam lu jëm rek ci ministère de l'intérieur ci wàllu justice ak ba ci communication gis nañu itam lu jëm ci parquet général bu cour d'appel bu Ndakaaru ak procureur bu république googee sax nag jëm ci tribunal bu grande instance bu Ndakaaru ñoomee ñëpp itam ñoo ko rek jiite loolee war nañ ko mën a xool jëm nag ci publication bi journal bi nga xam ne nag daal dina koy fësal te loolee nag tegu ko fenn ba tax na sax dépôt boobee nga xam ne sax suñu autorité yi ñoom itam war nañ ko mën a saytu ba woo rek ki nga xam ne moom moo jiite nag journal bile wala ki nga xam ne sax moom mooy imprimeur bi ngir nag mu daal di dakkal jaayi nag journal boobee rawatina bu numéro 961 bu nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril bile muy Direct News ñoom nañu xoolaat bu baax a baax kàddu yu ñu yëkkati ak seen journal boobee ndax lu jëm itam ci nag kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy CAP ak COREC di saytu lépp loo xam ne rek dafa nekk ci bindum journaliste ak lay journaliste yi di wax ñoom war nañoo mën a nag taxaw bu baax a baax nag daal di wax ak seen naataango bile moom ci kàddu ya mu yëkkati ak la mu bind ca journalam boobee. ndax tegu ko fenn jëm rek ci xeet ya muy wax moomee nag di seen confrère bile di waa Direct News.